ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte moom dootu fi bàyyi parce que yaa ko fa am bii nii dootu fi bàyyeeti visibilité moom la ñuy wut si Sénégal daa kay aceke duulkat la saytaane la diviser pour mieux régner lay def man maa ko wax te yéen ak may commencé jox dëgg ci commentaire yi man nag soxla ma nag man ngeen jox ma dëgg parce que man ci li ma nekk nii dafa dëgër dañuy dem ba jusqu'à la preuve contraire même mook jaaykatadoo bi ko doon defal shooting bii passé gisoo leen ko fa de am na beneen cas bu am foofu waaw man samay investigation laa am samay investigation shooting bii passé gisoo leen ko fa bokk ci shooting bi bokk ci de bokk ci barki Serigne Touba Mbacké am na cas bu sew boo xamante ne nàmpal nañ ma ko waaw déedéet lépp rek ci arrogant wam lépp ci arrogant wam waaw noo bokk ci kaala am na lu fa xew benn message bu gudd moom lañ bind non du ñëw bokk ci shooting bi bokk ci man maa la ko wax te contrat ba foofu kenn renouvelé waatu ko man maay mama naaka man maa téye kaay nii kenn renouvelé te ko contrat wam bokk ci man maa la wax lii kon ngeen xam ne kon nag yaa problème kon ngeen xam ne kon yaa problème parce que mu nga fa ak ay moroomam ñu renouvelé ay moroomam jikko jum yor la vas kan lañ fekki bàyyil su may wax ngay fel samay wax yow moomu di ma wax bul fel samay wax parce que man li may wax man dama koo xam li ma doon wax dama koo xam waaw kay man fii palaasu jaaykatu diw yeeg foo gis rek am naa fa benn espion boo xam ne damay nàmpal xamantew maag jaaykatu diw même su ma xamante ñoom sekkuma ak ñoom ay wax waaye damay am sama ñoo xam ne dañ may nàmpal normal kay xanaa may xool li ma intéressé ma wax ko xool ci li ma intéressé wu duma ko ci wax shooting bi passé bokk ci bu fekkee da ngeen ko cee gis dangaa dagg non bokk ci de dañ koo woomee bokk ci du ngeen ma bàyyi bokk ci de bokk ci parce que xam dafa am lu tax bokk ci parce que jaakatu diw bi ku ne xam ngeen ne yaaram la ba pare dafa généreux xol bi rafet wax dëgg yàlla kooku ay brique la leen di fay xale bu mu ci jël sa brique daanu na moo dàqa fay shooting Sénégal ba mu daj waaw jaaykatu diw boobu joojogloo moo dàqa fay jaaykatu diw kooku moom moo leen dàqa fay ay millions ci moom lañ koy lekk ay brique la leen di fay parce que kooku li muy def dafa maanaam moom man xaw ma ko dans la vraie vie ñëw na fii nag sama live fi yéeg na fi mayoon na ma fi benn gaamu thé marron et tout mais ñi ko jege nàmpal nañ ma waa kay kon buñ demee ba kooku renouvelé waatu ko contrat wa ba pare shooting bi bokk ci kon nga xam ne jikkoom moom la war a defaraat parce que kooku day fay xale yépp ku ci nekk da lay fay da leen di fay ay millions la yëkkati tubaab signé leen contrat defal leen lépp mais bi passé bokk ci de te xam nga lan moo tax bokk ci dinaa ci ñëw duma ci ñëw maa yor kaa bi nii teye ko parce que réewande ak tontu bu arrogant moo tax bokk ci fii nag nit du la fay xaalisam ba pare nga di ko jaay affaire waa kay waaw moo tax wax ak tontu da koy yàqal léppam si àdduna kaa boobu nàmpal nañ ma ko fii bokk ci ca contrat am kenn renouvelé wu ko xale yépp renouvelé nañ mais moom kenn renouvelé ko barki yonent yàlla Muhammad fenu ma de dama téye kaa bi nii
man fépp la am samay nàmpalkat man armée États-Unis bi sax am naa fa ay espion barke salaatul fatiha armée États-Unis bi am naa fa ay espion kon nag ku dem ba am ay espion ci armée USA kon bu leen ne am na ay espion ci ay jaaykatu diwa ki ay mbaara ki salon kon war ngeen koo gëm waaw waaw armée USA bi am naa fa espion njaay militaire mi mës naa koo duulal foofu kon ngeen xam ne man nekkuma ko ndaw man dee naa leen li may def ni man dama cee dëggal sama bopp de man liggéey laa ko def yéen a toog nii naan ay wutil loo def man liggéey laa ko def damaa bàyyi sama lépp yaa ngi dégg di lijjanti nag ce qui devient sur la toile dugguma ci vie privée kenn mais lépp loo xam ne day ñëw ci toile bi sama mburu laa yor ak sama ñànkatang dama ciy capp wax ci ba mu neex waa kay ku ne xam na ne Momana Glo tubaarikàlla nag shooting bii moom toj na xale yi def ba mu baax waaye man gisuma ko ci shooting bi newu ci te nampal nañ ma waaw noo nekkul ci shooting bi nekku ci de à cause que ne benn kii boo xamante ne la ci affaire kii nga xamante ne moom lañ ko jubóole ci genre truc boobu la ça n'a rien à voir ak jubóo bi waaw mais daal ne porte bi ne ko varaj loolu noonu ci la bokk dañ cee defoon benn scénario njëkkate loolu da koo metti porte bi mu ne varaj mu ne léegi nañ dindi loolu yaa ngi dégg ménagère ba ñëw bind ay notre corps c'est une partie bind civisme moral longue lettre y a le truc y a le comme ça en bas on peut ok un message très insolent et long ça ménagère ba nag xaw ma nga kas la xaw ma ndax nga kas moom moo koy bindal xaw ma daal ku bind yooyu daal moo indi yëf yi ok dañ ma koo nàmpal nag parce que man fépp laa am ay espion ok te nee na léegi day def affaire tubaab nee na léegi day bind ay message bind page j'aime pas ça mon ménagère nana nii nana na waaw non nga kas sama xarit la jàmm dellu si na Casamance nga kas ku baax la barikala nag nga kas étudiant bi nga xamante ne ku gàkk nga gàgganti ko ku amul fu mu dëgg nga jox ko fu mu dëgg kenn du yow sama waaji kenn dootuma jaxasee nga kas juboo nañ man ak moom dëgg la shooting bi passé bokk ci nag suppingo Momana Glo bi passé shooting bi nag doy na waar xale yi def nañ ba mu baax gis naa shooting bi xale yi mel ni tàngal xaaral ma wër shooting bi ndax dinaa ko ci seenam déet xaaral ma wër shooting bi lan mooy tiktoku jooja ma wër shooting bi ngeen xool ndax di ngeen ko ci gis xaaral ma def jooja kaa dañ koy mën jooja Glo ski xaaral shooting baa ngi nii nekku ci benn yoon xaaral tuuti shooting baa ngi noonu benn Aïssa moo ci bokk ak Kene Rose Momana Paris wuyu Mamina Cobra Mami Cobra xool la ma rek ndax mu ngi ci yaa awa yaa ngi dégg mu ngi nii man de seenuma ko fi benn yoon xale yaa ngi nii daal mu ngi noonu kon xam ngeen ne fenuma dem leen ngeen xool shooting bi bokk ci kenn renouvelé lu ko contrat bi
am na nag lu fa xew bu génnee weddi ma wax lan moo tax bokkul ci shooting bi bii paa parce que tubaarikaal la nag ku ne xam ngeen ne jooja nag booy HLM la benn xale du ko yeb doo ko yaakaar ba pare nga yeb ko dangay mën a régler rek parce que moom moo ciy dee moom moo yëkkati ay millions jox la moom moo lay may xaalis yow mënoo koo may xaalis kon nag xale bu mu ci jël da ngay régler xale bu ko fi nar a jaay di ko bindal ay la constitution c'est une charge l'ensemble des textes fondamentaux mu ne la charge yéen a indi yow mi da nga am bruit wàccal léegi ñi bëgg ma jël leen da ngeen di wax ci suuf mami moom doy na pour représentant teint noir mu ngi noonu de si longue lettre xam naa dafa foogoon ne bu ñëwee di teg ay argument jooja da koy woo naan ko sarax ma ngir yàlla jooja dafa faale loolu xale yi gën a neex gën a tàng nekk Sénégal nga bokk ak say morom ngay teg ay argument yoo xamante ne naan lii nañ ko dindee séquence bi bëggoo ko j'aime pas cette séquence parce que dañoo dugaloon séquence su ne ko jël porte bi ne ko varaj loolu de moo tax mu bind fa bind looloo tax de te nee nañ juboo nañ noonu de xanaa yow kay koo jubal kay loolu kay waru laa déranger kay waa jël porte bi ne ko varaj dañ koo dugaloon ci affaire shooting bi yaa ngi dégg mu ne moom loolu da ko ciy déranger léegi loolu noonu nañ ko dindi te nee nga yow juboo nga ak ne ko varaj moo tax keroog bu ñuy juboo ma ne juboo bi dara sincère ci laay lay la laa ki ma nàmpal dégg naa ci wewu bay dégg naa mu teg ay argument kooku ne boole pat ak organiser ne ko bu la neexee sax nag mën ngaa toog nag garaawut kenn woowu ko kenn yóbbantewu ko jël yeneen xale yi defal leen shooting renouveler leen seen contrat ñëpp nday contrat am ca xaj waa kay kon nag ngeen xam ne mu ngi noonu waaw parce que ne ko varaj moom lañ dugaloon ci séance bi ne ko varaj bi mu ne moom ne ko varaj bi da koy déranger ne ko varaj boobu noonu na deñ barke salaatul faatixa li ma wax bu dul dëgg yàlla bu ma yeewu suba moom mu ngi may dégg xam naa dina la kii doomaraam la kii dëmm la kii fan lay jëlee ay information waa kay dañ koo defoon comme genre ne ko varaj ci shooting bi waa déggoo nee naa la man fépp la am ay élément fépp la am ay élément place Péling sax am naa fa ay élément mais comme Pikine la dëkk bu ma fa gisee lu ba bu bon si wala lu kii sax duma ko wax kumba am nday kumba amul nday la xuuge mbokkam du dëgg mu ngi noonu fépp maa ngi nii groupe waaroo ci jam damaa duggoon ci biir groupe ba kon man fu ma ne leen am naa fa ay élément rek xam leen ne am naa fa ay élément waa sono kii boobu parti boobu noonu ne ko varaj moom moo ko ci déranger parce que dañ ko cee defoon mu ne moom parti boobu neexu ko il faut ñu dindi ko yow Roxo waaw séeri ci loo nekk maa ngi nii séeri ça va mbaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm en fait dama bëggoon participer tuuti rek ñëwal ji nga Roxo en fait nit soo amul kilifa bu mature sa àdduna dafay yàqu gis nga yow maanaam internet bi suñuy wax si yow sama damay reetaan parce que man xam naa la xam sa yaay su ma nee la sa yaay da doon jaay ay tableau ay affaire art xam nga ni di nga xam ne xam naa ko yow sa yaay demoon na ba Pikine demoon na ba Pikine nit ñi dañuy wax barki yàlla am nañu dajalo woon dem di koy wax yow xanaa yow dëkkoo si koñ bi barki Serigne Saliou Mbacké dëgg la gis nga àdduna maanaam nit dafa jafee xam internet boo si génne yow lii nii avant sa yaay bi muy dund da nga daan fecc rek de mosoo nangu sax wax ak yooyu noonu parce que am nga cër genre boo doon sóoraale gis nga nit maanaam nit da ngay am kilifa xale dafay am kilifa gis nga man des fois dama leen di seetaan ba si yàgg damay wax ñii est-ce que seen yaay bëgg nañu gudd fan ñu fi nekk genre di wax naan ay xale lañ bàyyi leen nanga ma saam ku si nekk boo sañoon doo am doom bu mel ni ñoom nañ waxante dëgg rek waw bët ñeme am fit si ay xale yu amagul jëkkër yéen jaragoo leen fii tey peut-être ñu bëri ñu ngi si internet bi ñi sëy nañ ba tas ñi am nañ seeni doom amuñu li ñuy perte seen àdduna mais ñoom lu ñu war a perte dafa bari genre man dama leen di tiital wallahi azim des fois damay toog ma seetaan leen ma tiital leen ma ne ñii est-ce que ñu ngi xalaat
da ngay gis ku dem bascune ba fecc ba mu neex la boo ñëwaatee muuru sa kol di jàng xasida mais yow ay affaire loolu sabotage la wala man doo comprendre. genre nit da ngay nite di def yi fi nit ay xale lañu nañ jéem a jël beneen yoon budul yoon bii mën nañ publicité mën nañ nekk su leen neex mais lu am seen loxoñ si biir. Sénégal loo fi dégg ñaareel ba ñetteel ba seen loxoñ si biir en fait man des fois damay toog damay wax genre seen yaay na wala seen papa nañu wax ak seeni doom ñu recadrer leen parce que lii ñuy def nii ëllëg dinañ payer les pots cassés de. waaw mu ngi noonu nag léegi nag fi mu toll nii. man sama yoon nekku ci man parce que sénégalais yii nii di wax Aïda ñoo la gën a foo ñooy nekkaat si commentaire yi naan man faalew ma loolu man lijjantiw ma sax ndayu loolu en tout cas man heure bu ma waree wax damay wax man faalew ma leen ay arriviste dañ réew nañ amuñu yar amuñu teggin amuñu ba pare nag kaay ma wax la nag ay tooñkat lañ de dañuy tooñ de senab la ñuy nekk dañuy tooñ nit ñi senab di tontu nga naan duñu tontu ñu acharné wu kenn acharné wu ci seen kaw dañoo réew ay xale yu réew lañ fekk fi mag mu réew ba man nii bu ma safee saw nii bu ma neexee mën naa mbedd mi nii bu fekkee damaa safa saw ma nekk ci mbedd mi man mën naa aj samay sër jonkan saw bu ma paree continuer waaw kay ëpp naa def en fait ba pare xamuñu communication ñoom gis nga xale bi à chaque fois dafay jéem a humilier ñu ko mag réewoo leen waaw xale bi day jéem a humilier tout le temps ñu ko mag xamuñu communication en fait yaruwuñu xam nga nit mën nga nekk si dara sax nga yaru comme am na yeneen xale yu muy fréquenté xale yooyu noonu peut-être moom mu yóbbaale leen de mais ñooñu dañoo yaru xam nañ nu ñuy communiquer ak doomu aadama am na si ñi nga xamante ni soo leen gisee de vraie vie duñu siggi xool la dañu yaru mais xale bee respecté wul kenn man dama yaakaar ni moom lan ban problème la am man en fait damay toog di wax loolu du soxor parce que ñun ñëpp am nañ ay raq bu leen faale sax baal ma sénégalais yi yow baal ma sénégalais yi nga xam ne dañoo foo jaruñoo faale jaruñoo sax lijjanti man loolu laa doon wax en fait internet nit di nga koy gis di ko juger mais barke Serigne Touba Mbacke ñun man xam naa la de vraie vie man wallahi azim genre yow nekk nga xale ba mag kenn mësula àtte nit ñi sax dañu doon wax da nga tàppet parce que respecté yaay la woon comprendre nga nit boo ko xamul rek nga koy gis nii mi man xam naa la barki yàlla ndeysaan su ma la gisee si internet bi sax damay reetaan dama naan àdduna moo garaaw kii trop dem na bay wax léegi damay wax loolu nday daba dem na bay wax léegi parce que daanoo woon sax wax ndeysaan dëgg la mais c'est que nit ki moom népp nu mel rek nit ñee la ko teg waa gisee xam naa ak sa dese yaay bi li fi xewoon yooyu noonu da ngay dem ba da ngay révolté wu nit ñi dañoo foog ne kenn yaruñu man fii man fit bii man aw ma ko woon man dina jàmkatu ay programme laa mënul mais ñii réew nañ bew nañ ay arriviste lañ te duñ dégluwaate te ko wax ngeen commencé da ngeen man yow man xanaa xamoo yéen bu ngeen di commentaire lu négatif ci loolu ngeen di bañ man ci laay gën a insister man dippi ngeen di wax ay bàyyil ñii heure bu ma xëyee tudd leen parce que dama leen bëgg a wan ne leen man faalewu ma leen man nekkalu ma fi kenn parce que ni mu def Diarra Vaz déggoo li ma la wax même chose yaa ngi dégg jël yaayam jiital ko ba pare ñu naan daal di ñëw ba pare Sénébam la toog point boobu dama ciy ñëw gis nga Diarra Vaz pertul xam nga la moo tax pertul bi say jotee sëy na bi mu waree jur ay doomam jur na ay doomam te bu jaayuwaatee jaax noonu de ku jaayuwaatee day amaat beneen jëkkër gën jëkkër bu mu amoon su perte di am kan moo perte moom moo perte mais kee pertul dara yow soo ko gaaruwaalee terewul sëy na fa am na fa ay doom boo ko gaaruwaalee démb déggoon na yaa baax kon moom yaa bonam tey moom loolu mën na ko bañ a saf en fait te ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo leex fi ngay toogee peut-être farant neex na mais leneen ak a metti dëgg la mu ngi noonu waaw man maa ngi wàcc kontaan naa Aïda merci beaucoup Rokhaya comment ça va dama kontaan defoon naa sax du ma yéeg ku bëgg a def demande dangay wax fii jël ma jël la ma lonk la parce que demande yi leen jël da nga leen di jël ñii di togg ñii di ñuluk ku bëgg a yéeg rek da ngay bind fii na ma Rox jël ma jël la ok non def yaa ngi ci jàmm chéri sama tomate damay seetaan toujours sa live mais musuma yéeg moo tax tey ma ni xaaral ma tenté chance waxoon su mu yéegal ma ziar ko rek après ma wàcc dama lay déglu lu bari bilaay waaw yàlla baax na àdduna moom joxante cër rek
joxante cër rek ndax daf luy jeex moom boo ci nekkee na rafet yal nañu yàlla boole defal jàmm amiin defal jàmm defal ko njaboot bi yëpp incha allah amiin turando ziar ba ngoog merci beaucoup waa Diomaye Sonko ñëwal salaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam nuyu naa leen yéen ñëpp ñu ngi lay fay Roxu dafa am loo xamante ne daf ma metti tuuti ma bëgg ko partager maanaam ñun jigéen ñi ñoo war a jàppalante suñu biir waxee ko ci suuf demal nga jàppale sa bopp ak Diomaye moom nga teg nga xam ne danga koy demal nga jàppale sa bopp ñëwal chéri yaa ngi ci jàmm Roxu ça va ça va bien naka jàppal bàyyi bi ñu ngi nii ñu ngi ci kawam dama dugg TikTok tombe sa live bi ngay wax ci joojo mu nekk jigéen boo xam ne man dama ko estimer wu la connexion bi mu ngi daw réseau baa ngi daw léegi damay ñëw couper arrêté jël bi naan dañoo nekk ay jigéen ñu war a jàppalante yow dooma bàyyi mu naan sénégalais di lekkante comme ay dëmm dama ne la fii jigéen bu rek lee dañ koy jàppale man damay xeex injustice keroog jaara vase bañ koy xeex man jigéen ñi laay parce que man je suis féministe mais man duma xeexal manipulatrice duma xeexal jaxasekat koo xam ne dangay xamb ci suuf yaa ngi dégg man duma xeexal benn Adji Sarr numéro 2 te Aceke mooy Adji Sarr numéro 2 jàpp ngeen ne Adji Sarr génn na Sénégal Adji Sarr génnul Sénégal de ku gën a dangereux moo gën a dangereux sax Adji Sarr man ay affaire manipulatrice noonu di xamb nit ñi ci suuf boo yéegee ci kaw naan mi daal di wa al axlaa mi sindi di yàllaaw yaa ngi dégg man nekkuma ci yooyu man nit laa ci xam fii ñi nga xam ne dañ leen di soutenir ñu ngi leen di soutenir femme battante yi nga xamante ne buñ fi amee problème ñu xam ne ñii dañ leen di néewal doole dañuy ñëw jàppale leen waaye ñun ay affaire féministe yi ay affaire jaayaate nii lii ku nekk ko mën jël nit ki dóor ko ci kaw nit ñi loolu ñëpp a ko mën waaw kay bi may dóor fii ci kaw ñag yi di ma dóor ci kaw sénégalais yi kon petite vérité bu ma am ci moom damay génn jubilé petite vérité bu ma am ci moom damay génn jubilé parce que bi may dóor ci ñag yi fii metti woon na torop dóor ma ci ñag yi ivoiriens yi di ma laay fal béninois yi di ma laay fal congolais yi di ma laay fal foo tourné ñu naan la chancelière ñagi mel ni ay dëmm si sama kaw dafa neexoon kon bu ma demee ba xaw a am tuuti victoire et damay taal sama ndayu live zibili ko ba mu neex parce que yéen a ma jox dëgg si commentaire yi nee na ma Roxu kat mu ngi bëgg a wax dëgg Roxu kat mu ngi bëgg a am ndam lu ma dégg ci moom damay ñëw taal sama live jubilé parce que ni mu def MMK noonu la ma def dafa jël MMK dóor ko si kaw ñagi laay fal ko fi ba MMK daa di fii xaw a am man mii noonu la ma def jël ma dóor ma si kaw ñagi di ñëw di ma menacer di ma bind ay menaces ci suuf béninois yi di ma laay fal ñëpp di ma laay fal mu ne patt toog jàpp ñàmburam bi ko sénégalais yëpp waxee ne ko arrêté affaire bi ci sénégalais yi commencé dugg nag xam nga sénégalais yi tamit bëgguñu sot bëgguñu loolu ñun mën nañoo rayante suñu biir mais bu ci étranger duggee rek sénégalais yëpp dëppaat seen nag veste ne ko génnal nga wax ak sa ndayu ñag yi ñu arrêté parce que boobu ñag yi ñu ngi laay fal sénégalais nee naa leen kii mën na jaxase continent ak continent parce que jaxete sena fi tubaarikàlla Afrique jaxase na fi Afrique yéen a gëmm sëgg mel ni ku gisut mais jaxase na fi Afrique jour bi muy génn fii naan je voulais dire que il faut qu'on s'arrête da ngeen koo fàtte bi muy génn naan dama bëgg ne il faut qu'on s'arrête da ngeen koo fàtte man mii la fi jël dóor ma si kaw ñagi ba ñag yëpp di ma laay fal ba sénégalais yi xamee ne léegi ñu ngi noonu sénégalais yi ci lañ commencé dugg ne ko nii kat na arrêté ndax ñun tam duñu may ñagi di saaga sénégalais yi yaa ngi dégg bañ ko xëqatalee ca la génn def vidéo toog ca oto ba naan c'est fini je veux qu'on s'arrête c'est fini ci la ñëwee calmer affaire yi waa léegi kon kii lu ma am ci moom damay ñepp ndayam taal sama live bu ma demee ba commencé am raison ba sénégalais yi commencé nag di ma mentionné naan Roxu li nga doon wax kat ñu ngi koy bëgg a gëm Roxu kat yaa ngi bëgg a am ndam ci suñu kaw et damay génn wane sama bopp tàllal samay loxo mel ni Cheikh Bamba Dièye waaw mel ni papay Cheikh Bamba Dièye allahu waaxidun ba mu neex parce que damay toog di wax mu metti loolu ñu may saaga ngeen jox ko dëgg yéen ñii ñëpp toog fii di commentaire lu kii
da ngeen maa saaga woon ndax moom moo tax man comme li ngeen di wax naan ay bàyyi ko duma leen lijjanti sax duma leen lijjantiwuma leen heure bu ma ko waree rëkkal dama koy rëkkal normal Yolaasi mii moo nekkoon ci ginnaaw Yolaasi man li tax ma taal sama live di ko rëkkal fu leer laa ko teg acharné wu ma ci moom dama bëgg mu leer acharné wu ma ci moom Yolaasi xaw ma ko si maam Adama ak Awa yaa ngi dégg te man jotewu ma woon ak moom dama leen di expliquer ne leen moom moo ma tooñ parce que man Mamy Evans laa xam Mamy Evans def appel pour ma juboole bébé Binta ak Kiné Ndiaye man boobu xaw ma ni woon sax ne moom ak ñoom Kiné Ndiaye ay xarit lañ bi ma Mamy Evans dugalee ci appel bi dama leen di wax pour yéen ñi profité naa man maa jaxase xale yi man jëluma sama téléphone awma seen numéro Mamy Evans laa xam buy def ay foiram ma di ko ci jàppale di ko publicité man dañ ma dugal ci appel Mamy Evans ne ma Kiné Ndiaye ak kii dañoo xuloo ma def ci lu rafet ma ne ko man de seen ànd damaa neex yaa ngi dégg yéen ñaar de waroo leen a xuloo parce que man xaw ma leen dama leen di gis nii rek ci TikTok bi wax ci lu rafet ne leen juboo leen àdduna amut solo yaa ngi dégg ma jékki saay rek acake dem ca Senab ba est-ce que dama leen di wax ne leen moom moo ma provoqué coow li moom moo ko indi mu dem ca Senab ba duulal ma comme ni mu duulalee King Saliou ne man dama ne ñaari xale yi kaay leen juboole te moom boolewu ma ko ci juboo bi man dama laa fekk ngay ànd ak Kiné man xaw ma la ak Kiné Ndiaye ak bébé Binta man bébé Binta ak Kiné Ndiaye laa yàgg a gis ñuy ànd ak Virginie la xaw ma parce que yow yàggoo démb nga man dama jékki saay rek gis mu ne ca Senab ba di bind waaw lan moo tax mu juboole ñaar ma ne ko man damaa xam ne yow dangaa bokk ak ñoom groupe barke Seydina Mouhamed affaire bi nii la demee mu dem ca Senab ba ne man dama doon juboole ñee moom ma seppi ko ci parce que àndoo woon ak ñoom man xaw ma la woon ak ñoom te man Kiné Ndiaye lañ ma wax ak bébé Binta waxuñu ma say wax lii laa joteeg moom tey ma wax leen ko ne leen duulkat la saytaane la moo tax duma ko wàcc te duma ko mës a wàcc parce que moom moo ma tooñ Mamy Evans di ci def lu rafet ma dugg ci appel bi wax ci lu rafet Kiné Ndiaye di expliquer liñ jote ma ne ko non bul expliquer parce que nettali xuloo day indi xuloo kon tey lii Mamy Cobra def ak ñoom jooju guloo def man mii man maa ko njëkk a def waaye nag comme Rox la c'est mal tourné ngeen tourné ko ne man maa leen jaxase man maa leen njëkk a bëgg a juboole avant Griff di def lii ak lii man maa ko njëkk a def mais acake moo tourné affaire bi dóor ma ci kaw sénégalais yi jaxase carte gi duulkat la moo tax duma ko wàcc ba keroog may dee mais lii nga xamante ne ñoom moom lañ doon def ci diggante bébé Binta parce que moom bokkul woon moom ci groupe bi moom àndut woon ak ñoom nañ waxante dëgg ànd bi bu ngeen gisee ne yàggul parce que bébé Binta ku ko mës a xam Kiné Ndiaye Rose moom nga ko mës a xamee ñoom ñaar ñuy ànd waa léegi nag buñ ne ma bébé Binta ak Kiné Ndiaye dañoo xuloo waa léegi man laa wax nan laa ko ci mentionné duma ko ci mentionné parce que xaw ma ne woon ne moom ñoom ay xarit lañ ñaar ñee laa xam ne ñoom ñaaray ànd te Mamy Evans bi mu leen di juboole tamit man ñaar ñii man moom la ma wax man dama jékki saay rek mu dem ca Senab ba waaw ngay juboole di jaxase est-ce que xam nga affaire jaxase bi moom mii moom moo ko indi moo jël katt ndayu affaire yi dëpp carte gi nekk ca Senab ba naan waaw man damaa bew yow dangaa bokk ak ñoom groupe àndoog ñoom àndoo woon ak ñoom yow yaa forcé ba nii sax séparation bi yow mii la parce que duulkat nga jaxasekat nga kon man chapeau à moi parce que lii nii Griff def man mii man maa ko doon def pour yéen ñiy toog naan Roxu fan la nekk Roxu est-ce que yaa ngi nooyi man musuma leen a jaxase dama leen di wax affaire bi fi mu demee man dama toog jàpp sama ñaambur Mamy Evans moo leen doon jubóole dugalaale ma si appel bi man xaw ma bébé Binta aw ma numéro Kiné Ndiaye xaw ma ko aw ma numéro man duma ànd ak ay xale duma wax ak ay xale duma fréquenté xale léegi ci lañ ma dugalee si appel bi ma wax ci lu rafet bébé Binta moom mu ngi may dégg ma wax ci lu rafet ne leen seen ànd damaa neex parce que man acake xaw ma ko woon moom ci groupe bi kon duma ko mentionné ma ne ko yéen ñaar bu leen xuloo parce que wax ci lu rafet lii nii ci ñoom Griff wax ak ñoom Mamy Cobra wax Rox moo ko ci njëkk a wax ci appel maa ko njëkk a wax ci appel ne leen ànd leen parce que seen ànd dafa neex àdduna amut solo
yéen ñaar seen ànd dafa rafet man seen ànd dama neex kon waroo leen a xuloo léegi nag li ma leen wax ne leen yéen ñaar seen ànd dafa neex njakate boobu aceke man yëguma li xew njakate boobu aceke mokki ne njaay ñoo toogandoo ñoo nekkandoo woon mbuur njakate bi may wax loolu ñoom ñaar ñoo toogandoo man boolewu ma ko si jubóo parce que man waxuñu ma ne moom xaw ma woon ne moom day ànd ak ñoom njakate moom boobu moom mu ngi toog njakate loolu la dégg nag léegi man nag li ma ko ignoré te man ignoré wu ma ko parce que xaw ma ko ak bébé Binta gisuma ko woon ak bébé Binta parce que man Kiné Njaay laa yàgg gis muy ànd ak bébé Binta léegi nag ni ma tuddee ko parce que man su ma bu fekkee nekkoo fa man duma wax say wax comme moom nekkul si appel bi léegi man nan laa koy tuddee nag man nag ci appel bi nag yow ku nekkul ci appel man nan laay mentionné turu aceke te nekkul ci appel bi mentionné wu ma turam parce que ñaar ñiñ ma dugalal ci appel bi ñaar ñooñu laa mentionné aceke ne man dama ko waroon a mentionné waale ci appel bi ne leen waa aceke ma ne ko tamit man damaa xam ne yow dangaa bokk yow ci xuloo bi parce que man lijjantiwuma leen nii de la kaa bi demee aceke dem ca Sénab ba aceke daa di dem ca Sénab ba bi mu demee ca Sénab ba nag commencé maa bindal ci laa ne ko kon yow mi yow yaay kon yow nag jaxasekat bi ma ne ko yow kon jaxasekat nga ma ne ko kon yow yaa leen jaxase kon kay ñoom ñaar mentionné wu ma turam sama yoon nekkul ci moom mu ne nag naa ko mentionné far foos ca la dem ca Sénab ba naan waaw di juboole ay xale ñëpp nga war a boole nga ber ma waaw boole woo ma ci nana ni nana naa def ay message am dóor ma nag ci kaw sénégalais yi commencé naan man saytaane laa man maa leen jaxaseeg nana ni yëg nana naa kon tey ma di leen wax ne leen bu ngeen leen juboolee def ngeen loo xam ne man mii man maa ko njëkk a rëkk kon kay gàcca ngaa laa ma kon kay la ma bëggoon am na mu dem dóor ma si kaw sénégalais yi nekk ca Sénab ba di bind waaw bi ngay woo kii maa ngi toog nangam sàngam nana nii bi mu waxee loolu sama rongañi da doon sotti yéeg ci kaw naan waa bi mu ñëwee bi mu tuddee ñaari xale yi te tudduma sama rongañi dafa sotti ma ni man kii lan laa ko def di victimiser wu sama jote ak aceke lii la sama yoon nekku ci xaw ma kan mooy saytaane bi xaw ma ko ci parce que man du ma fréquenté man ay xale man fréquenté wu ma leen musuma dégganteeg ñoom téléphone te jour boobu laa gëj a dégganteeg ñooma ba tey boo xoolee seen numéro xaw ma sax lan mooy seen numéro parce que intéressé wu ma man mag laa duma ànd ak benn xale nii la sama coow ak moom demee léegi nag ba mu ñëwee dóor ma ci kaw sénégalais yi di ma saaga biñ may saaga naan saytaane bi nana nii nana naa mais man duma ragal man danga may saaga may gën a toj sa cottu ndey man boo ma jaxaseeg sénégalais yi dóor ma ci kaw sénégalais yi foog na yow dangay am jàmm yow doo am jàmm yow parce que damay xëy laay fal la gontu laay fal la di wax ay bal nga di ko dégg foog ne dangay nekk ci jàmm ngay gën a nekk ci naqar ak jafe-jafe man sama rab bëggul lool de boo naan xaaral ñu teg ko benn harcèlement bu metti bii pour mu arrêter man jour ba nga gën a acharné woo ci man jour ba nga ma gënee teg lu metti jour boobu laa gën a wax ay bal ba ci rakkam ji maam bu so ngeen naan man mi man maa ko tooñu ma ko de parce que aceke moo génn wax man dama jékki saay rek gis ko mu taalal ma live est-ce que xam nga loolu dama jékki saay rek gis ko mu taalal ma live te boo gisee ma tudd yaayam dama taalal live ne ma sa ndey ji nga xam ne dafa dee moom laay dem sulli ko ci bàmmeelam moom fëgg la bi ma waxee loolu taalal ma live yéen ñëpp seetaan ngeen ko bu fekkee damay fen nee leen ma dangay fen xam nga man neexumaa faral parce que man chaque jour man mbott sax su ma xulóowee ak moom ñu ne mbott bi moom moo am dëgg mais man ci samay raison laa toog dama leen di wax lu xeere man bu ma xamee ne man dama toog man ci samay dëgg nii keroog ba Dior Dieye defee live mu ne nii man maa ko saaga Dior Dieye na ko indi ko mu wër ba sonn tegul moom man fi mu xolal fu ma ko saagaa Dior Dieye ne ko kon yow mi yow yaa ko tooñ
ma indi samay preuve ba mu leer bi ma taalalee live ne ma sa yaay laay sulli ca am bàmmeel ba kan moo bëgg sa yaay dee xale bu ndaw toog naan damay sulli sa ndey def lii te moom ndeyam toog di dund moo tax ma xëcc seen ndey ba mu ñëw ne ko mère tëjal sa lëf mu viral ñëpp naan yaayu jàmbur pourtant nit ñi fàtte nañ sama yaay bi dee bi nga xam ne maam bu keenee fëgga la moom la toog saaga ko ne dama koy sulli de moom war naa wax loolu léegi man tamit xam nga man ba nit ñi di jàng wax man tontu laa jàng ma xam ne tubaarikàlla seen yaay ngi dund ba pare il est jeune moom peut-être saaga na ma mais la muy wax sama yaay déggu ko parce que kooku nelaw na moom ma xam ne yaay ma ngi dund te bu ma ko rëkkee mère bi da koy dégg nii normal ma ne koy yow tey mu neex ma xëcc mère ba mu ñëw ma ne ko mère mu ne ma naam ma ne ko dangay tëj sa lëf mu viral nit ñi jooy ba dagg mu nekk deuil national am rok su ji indi rok su ji yow nangam tan sa ndey ñu saaga ba doyal ma dem sangu ba set julli ñaari rakk def sama abaya bu nooy dajj sama benn condensé milk xëpp ci galaas laal ci tuuti suukar tëdd sama saal jàpp sama ñàmbur ñu jooy ba dagg yaa ngi dégg ñu nekk ca sene ba di bind rek ma toog jàpp sama ñàmbur ñuy ñëw di ma harceler rek ma toog jàpp sama ñàmbur su ma leen waxoon message yi ma doon jot da ngeen di tudd sax yàlla ku ma ci gis nga def ma bloqué toog jàpp sama ñàmbur ñu jooy ba dagg sénégalais yi ñoo naa féq nag nit ku la saaga sa yaay gaañu nga indi yóot ndayam ba mu ñëw nga wax ko ay bal ñu ne man waruma saaga yaay ma ne leen yéen da ngeen a neex yéen kon da ngeen a neex normal kay ma ne ko mais tëjal sa lëf mu def viral ñëpp defal ma vidéo ku ne taf ma kii moo bon yaayu jàmbur kon moom daal ndeysaan yaayam moo nekk être humain man sama yaay du être humain xam naa bant yooyu la xam naa sama yaay man statue de la liberté la dangeen may saaga de mais man chaque jour ci samay raison laay toog moo tax bu ngeen may saaga duma ko yëgal sama yaram parce que man nii man ngeen may gise man duma tooñ de à part mbalak nii man duma tooñ barki Seydina Muhammad duma tooñ man duma tooñ de lu ci bëri nag damay kaf nii di reetaan mais pour jékki saay fekk nit ki nii ma tooñ ko ku ngeen ma gis ma tourné ci kawam rek xam leen ne moom moo ma tooñ man duma tooñ damay kaf di la mbalak bu la neexul ma ne la baal ma àq keroog nogoy ba ma koy yedd ba ma gisee dama ne ko nogoy baal ma àq ndax àq dafa sew te dama ko doon conseil juste mais bu jàppee ne man dama koo def dara ma ne ko baal ma àq duma tooñ ñoom ñépp ñoo ma tooñ man nag ni may tourné moom mooy metti parce que man doomaraam laa waxandoo maag benn xale fii bu ma bëggee jam ade goo cuk foyu bu ma bëggee fokop damay fokop te dama xam fuy metti dama mën a guerre gisuma ku ma dàq guerre ci toile bi fii barki Seydina Muhammad parce que man dama ñëw ci TikTok bi ak mbubu caga tuur sama bopp ca mbalit ma nag ba pare toog man loo may xase rok su caga rok su sida rok su yooyu dama koo jël def ko xóoyal ko def ko ndox naan ko parce que TikTok bi pour nga ñëw fi il faut nga am mental bu comprendre nga te pourtant je suis très calme duma siggi xool nit dama ragal nit ku yaru laa kenn gënumaa yarul barke alxuraanu karim éducation de base maa ko am ba mu jeex duma filistrer nit duma xeeb doomu aadama duma wax nit lu ko metti duma dénigrer nit bañ naa ko ba chaque jour maa ngi chercher pour tolloog ñëpp chaque jour maa ngi chercher pour bëgg xajal ci borom 100 francs bi borom fukki dërëm bi yépp damay tiim samay côtelette ma ne leen kaay leen reer rok si looy lekk man leen sombi bu am gloria parce que bëgg naa kii lekk sombi tam daal di ci gisaale boppam ñu toog ñu lekkandoo sombi je suis simple et naturel kenn xamul li ma am kenn xamul lu ma ñàkk je suis très humble te je suis quelqu'un grande cœur nag laa am je partage bëgguma ko nekk ci jafe-jafe xol bu oyof laa yor gaaw a jooy problème mu jàmbur mën naa cee jooy ba wadd ñi ma xamul léegi ñoom may jugé mais man mënuma bon man ku xam sama yaay nga xam ne man mënuma bon man sama yaay dama doon wax naa ma sama doom yépp yow yaa ci gën xol man duma gedd
sama yaay dama doon dóor ni ba ma tëdd ñu taaj añ bi ma ñëw añ ba suur duma gedd des fois damay xuloog nit sax fàtte ko ñëw sax tudd la nga fas sa kanam ma ne la nga ne ma moom ma ne la mu yow kon yow jàpp nga loolu man yow fàtte naa loolu nitu jàmm laa ambiance rek laa bëgg su may ànd ak nit dama lay valoriser man su may ànd ak nit boo gàttee xel danga naan dama laa ragal parce que man dama lay sibooru dama lay wax lu la neex damaa mën a sibooru bëgguma lu metti nit yow dangaa rafet laa yow toj nga fii yow sama yooyu laa lay def waaye nag bu fekkee tu es très intelligent suñu ànd dina yàgg mais boo jàppee ne dama laa ragal ci laa naan la yóot ba nga ñëw ma tégal sa ndey lu neex génne la nag jikkoy Boy Pikine génne la ne la duma ragal dama laa rusoon rek respecté la Torino looloo dal sama digganteeg moom dañoo xamante ma di ko valoriser naan ko la grande intellectuelle des niveaux naan ko yàlla may na la naan ko fonce allez su ma waree live duma live ne ko demal nga live dëbbal dëkk bi lu mu wax ma ne ko tubarki Serigne Touba Mbàkke dama lay gis ci tubaari kàlla miñal barose yaa mën bu laay fee bu paree ma ne ko sa laay fu tey bii dëbb nga dëkk bi yaa mën yaa ëpp doole su ma amee samay idée jox ko ne ko doxalal lii dugalal lii bu laay fee bu ma doon nelaw sax damay yeewu toog animé live bi ba mu neex ba nit ñi buñ ma gisul di ma laajte ba may ànd ak moom daaw ma live parce que dama ne naa koy bàyyi moom mu doxal man sama idée ya ma amoon moom laa ko doon jël doon ko jox man noonu lay àndeek nit waaye ba mu demee ba foog ne dama koo ragal ci laa ne ko kaay viens ici on va parler wesh xam naa rakaay de Pikine laa juddoo fa laa yaroo dama lay jox cër nag mais boo foogee ne dama la ragal nag ci laa lay won sama vrai visage man ragal nekkul ci man te pourtant mën naa ànd ak yow di la neexal te li nekk sama armal nekkul sa armal li nekk sama compte nekkul sa compte mais je suis toujours man ci suuf rek am na ku ne ma yow ni ngay wàccee sa bopp baaxul ma ne ko man nii laa mel Sénégal bu ma fa demee du ma sol yére damay dugg super damay dugg njaganjaay damay dugg kalandoo lu waaye wax ma dugg ci ku dagg mango ma ne la may ma ku yor solom ma ne la may ma parce que àdduna du dara àdduna dafa jeex ba pare xam naa àdduna de maa leen gën a xam àdduna téeméeri yoon éducation tam kenn ëpp ma ko parce que nag ku ñu yar laa mais des fois nit ñi ñoom ñoo lay pousser foo xam ne yow bëggoo faa nekk man li ma indi ci toile bi nii ma vulgaire di saaga nekk défensif ku wax balaa ngaa eggale ma daggal la melu ma woon nii de dama doon ambiance doon teg ay musique yu yàgg man ak samay doom waaye jikko ji ci man la mës a nekk di nelaw mais nit ñee ko yee jikko ji ni ma mel nii laa mës a mel mais da doon nelaw yeewuma ko woon dama doon ambiance di fecc bu live bu ma dugg dañ naan Rox ñëw na ma kaf reetaan génn dem sama yoon waaye ba ma xamee ne nit ñi dañuy exagérer ñu di ma taf di ma saaga à cause de Aboubacar Chakour moo tax tey man ma mel nii parce que Aboubacar da doon xëy di ma taf 8h ba 21h bu tafee sama yaay bu teppee taf samay doom bu tafee teppi samay doom man moo tax ñii nii di ñëw di ma laay fal ay ree damay jàpp parce que man 8h ci suba lañ ma daan xëy di ma taf buñ tafee sama yaay teppi taf sama papa ci laa jógee sol simi sama mbubb bi ma soloon noonu mbubbi civilisation bekki ci laa kattee ndayu mbubb bi fële sol sama mbubbu caga sol sama mbubbu rakaay takku ba mel ni naana maa leen dàq wax li ñuy def maa leen ko dàq aller retour ci laa commencé nag di défendre nag sama bopp yow dootoo commentaire bloqué naa la normal ci laa commencé ku ma taalal live boo defee 45 minutes balaa ngaa egg ci 46e minute bi ma siif la
ci laa jëlee mbubbu personnalité ak jom ak tege ko nale parce que ñëpp a yor jikkoy waga ku nekk am nga loo xam ne xoolal ku nekk am nga jikko boo xam ne mu ngi nelaw ci yow ku nekk am nga loo xam ne mu ngi nelaw ci yow te xanaa amoo vie sa ndey jooju tëdd de coxam yi béjjaa man maa ko ëpp vie parce que am naa liggéey te am naa sama retraite te yàlla may na ma ay doom yu rafet yow moom yow yaa amul vie man am naa vie de te maa ngi fii Allemagne la première puissance européenne am naa vie yéen ñi may xas ñépp man maa leen gën a aisé sama dëkk gën a neex sama dëkk gën a set sama dëkk ëpp xaalis te maa leen ëpp salaire du dëgg bu ma neexee sax tëdd bañ a liggéey te dañ may fay c'est la jalousie de ça looloo tax mënoo leen maa supporter du noonu am naa vie kay am vie kay weesuwul tubaarikàlla am sa liggéey bu assuré am sa retraite yàlla may la doom yu rafet boo geesoo gis leen am possibilité yor sa nationalité foo bëgg a dem fa si àdduna am sa contrat indéterminé boo bëggee banque léegi 50 000 euros boo demee ñu lebal la nekk ci sa conscience tranquille am santé am vie bu neex loo bëgg a faj ko loolu kay sant yàlla am naa vie de akamaa am vie yéen yéen a amul vie yéen ñenn ñi parce que am vie moo tax ma ñëw ci TikTok bi toog jàpp sama ñaambur taxawaalu ma kenn tëddew ma ci hôtel yi yéen nag ñi nga xam ne amoo leen jotu TikTok parce que yéen a ngi ci hôtel yi yéen a ngi ci rendez-vous yi 2 balles parce que vous cherchez l'argent man damay liggéey ba sama taat tàng ma lekk samay doom lekk fay sama location fay samay facture toog jàpp sama ñaambur maa leen gën a nekk der téeméer yoon ak juróom-ñaar ba may liggéey yéen ñëpp xale yi kenn liggéeyu ci lu ne def naa ko marchand ambulant wug lépp dóor katuwaar laa mësa doon maa leen dàq dóor waar téeméer yoon ak juróom-ñaar man du ma yëg coono barki salaatul faatiya maa leen gën a nekk der téeméer yoon man ay damba mango sax génne naa ko Sénégal damba mango sax génne naa ko Sénégal yóbbu ko dëkk ak dëkk Marlboro jaay naa ko ay téléphone jaay naa ko dëppoo périg ma jaay la téléphone chinois nga jox ma original nga gestu ma dindi périg bi sol kap lu ne maa leen gën a ñime coono téeméeri yoon yéen ñime woo leen coono xale bu am 20 ans boo gisee da ngay foog ne 40 ans la am raxas ndab sax mënoo leen ko balaa ngaa xam nga gis xale yi Sénégal ñenn ñi ñuy liggéeyu kër da ngay choqué wu sax man sama raq bu ma bokkan ndey baay gis naa ko muy liggéeyu kër nii di fomp suñu kër damaa nangu liggéey bi ci moom akay man maa njaxlaf akay sama yaram wi bu ma deewee sax yee koy mujjee tëdduma feñaak te la plupart ñi lay xas ñëpp yow yaa leen gën man damaa teel a comprendre TikTok bi moo tax nit mënumaa xase lu ma metti ku ma laay fal tam après da ngay retourné waat si man ñëwaat ne ma baal ma kat nangam sangam ñu bari laay fal nañ ma fi te tey man ak ñoom jàmm ak salaam lañu am parce que man jotew ma ak kenn si TikTok bi man benn nit laa mës a joteel ci TikTok bi ñaar te ñooñu képp ku ma taf laay fal ma ñoom sa jëmm bopp ñoom ñoo la jaay sama guerre fii ñi ma fi laay fal yëpp dañ leen a jaay sama guerre mais man jotew ma ak kenn de ma wax leen loolu ba pare ma wax leen ne leen ko am kóllëre laa ñi nga xam ne ba may commencé 5 vues ba tey ñoo nekk sama modératrice mu nekk ay yaayu zaalak ay jay naawak am na ci ñoo xam ne gisatuma leen sax mais sama ngor mayuma ma dindi leen ku mën sama nit laa ñi nga xam ne démb ak bërki démb ñoo fi nekkoon ba tey ñoom ñoo fi nekk man nekkuma nit kuy changer ay xarit nekkuma nit kuy soppeeku ma wax leen di ak Sonia mu ngi nii Queen Sonia je suis très reconnaissant xawma reconnaissance ma wax leen loolu tey man jotew ma ak kenn man ñëpp laa amal jàmm man ku joteeg man rek diw moo ñëw jaay la sama guerre ku ngeen gis mu laay fal ma rek jotew ma ak moom dañoo ñëw ne ko lii ak lii yow ngay jàppale kooku ñi ma doon àndal démb ba tey ñoom laay àndal fii nii tey ci TikTok bi ku ma saaga rek Torino moo tax nga saaga ma Adamo laay fal na ma fi sax te xaw ma Adamo bi may laay fal xaw ma Aboubacar bi may taf di ma laay fal jotew maa ngi moom dara geeru jàmbur la jënd parce que dafa amoon koo xam ne sama geer la doon jël di ko jaay ku ne mu ñëw dimbali ma ci kii dimbali ma ci kii parce que man duma tooñ aceke mii na ngeen naan dama koo bañu ma ko de
bañuma ko parce que gisuma dara lu ma koy bañe parce que man nekkuma influenceuse sama moroomu rakk la munuma koo jur gaa mais sama moroomu rakk la xam nga lu ma sekk ak moom su ma amee lu ma ko may ma may ko wala genre truc yooyu parce que nag man maa ko tane wax dëgg yàlla maa ko tane aller retour kon nekkul sama morom ba may noonoo ak moom daf ma tooñ te dama gis jikko yoo xam ne neexuma ci moom te daf ma tooñ ba pare dóor ma ci kaw sénégalais yi daf ma tooñ ba pare jaay ma ci kaw ñag yi yaa ngi dégg tooñ ma ba pare victimiser wu ba pare ci suuf di yabal ay yolaasi ñu may laayfal di ma taf samay doom waaw kay léegi nag comme sénégalais xamuñu visage am ma jël sama initiative dama am sama combat ne damay luqati vrai visage am ba sénégalais yi gis vrai visage am bu ko paree nag ma classé ko tege ko nele parce que défi parce que dama yuuxu nodd ci ba sonn kenn dégguma dama wax ba sonn nodd ñu jël maay ku bon ki maay ku soxor ki maay ku iñaan ki maay ku kii kon nag su ma ñoddee visage am ba sénégalais yi commencé xam vrai visage am damay pare ci moom parce que man awma sax jotam waaw kay loolu laa bëgg ngeen xam ko mais man maa mënta supporter nit ku fos man bëgguma loolu man damay bëgg li nga may wan ci suuf li nga may wan ci kaw dee ma ko wan ci suuf même man su ma meloon noonu sax chaque jour ma ne leen man damaa defaraat sama jikko amaana peut-être meloon naa ni moom wala meloon naa ni keneen ak keneen mais nit ki yow yaay toog yow yaay yedd sa bopp man amoon naa jikko yoo xamante ne bi may nekk Sénégal mu ngi woon ci man te jikko yooyu man neexuma parce que Sénégal looloo fa am dañ lay war a wax dëgg kenn du la ko wax dangay ñëw toog teew rafet dëddu ñaaw duñ mën a jàkkaarloog yow wax la leen li ñuy joué ci suuf ak li ñuy joué ci kaw nekkul benn man nag nekkatuma ci yooyu même su ma ci nekkoon sax nekkatuma ci yooyu man ay appel yu enregistré yii nit ñi di tiit di daw man barke salaatul fatiha duma enregistré kenn awma sax jot boobu awma espace bi chaque jour ñu ne ma votre espace bientôt ça va devenir ki damay supprimer ba naaw man sama téléphone man duma ci téye lu bon parce que man 24 heures man samay doom ñoom ñoo yor samay téléphone tey samay doom buñ xasee ba ñëw pare naa man ci sama téléphone yi man duma enregistré qui que ce soit parce que xam nga lan moo tax duma enregistré ragal moom moo koy def parce que man lu ma wax ci kaw barki salaatul fatiha boo ma ko laajee ci suuf su ma xalaatee ne yow mii nit kese nga ak nopp ak tànk ak làmmeñ yàpp ak deret damay ko naan xoolal dama ciy jaaraat te loolu almaañ gi laa ko jàngee almaañ yi ñoo ma jàngal ne ma nit du ragal moroomu nitam parce que yéen a yam ay cër nit la ngay nit bu doon moom dafa am cër yoo xam ne yow amoo ko wala yàlla binde ko noo xamante ne bindew la noonu mën ngaa ragal moo tax man ay enregistrement yi nekkuma ci boo ma enregistré woon ba suba di teg di foog boo ma yégalee ci kaw dama naan la maa ko wax bu dee cadre jëw la ñëppay Congo saa man ku ma woo ci Congo saa duma delloo avance boo nee ma gis nga ma ne la yàlla baax na parce que ñëppay jëw buñ demee nag ba ci biir nga naan man moo tax ay menacé yi man nekkuma ci de tey bu ñu toogandoo man ak yow nii jëw nga ñëw nga nettali sama jëw man bañ naa ko ba man bu may nettali sama xuloo yëpp damay nettali waale man tamit li ma wax parce que benn lam du yëngu parce que tey man mënuma toogandoo ak nit ñu Congo saa ma wax moom lam wax man ma bàyyi man ñaar yëpp laay wax man dama naan ma nit wax naa ci lii ak lii bu fekkee dalaa vexé ma ne la baal ma bi ma koy wax teyu ma ko woon rab yee ñëwoon ngay insister nag bëgg a def ma ne la maa ñëpp ndayam dooma rey dooma fees mais en tout cas man moom damay assumer lu ñu waxante lu mu metti boo ma ko laajee si kaw ma ne la maa ko wax bu nit ki ñëwee ma ne la baal ma lii maa ko wax mais man du ma nettali samay waxu moroom su ma toogandoog nit jëw dama naan kat
yow wax nga lii te man jëw yi man duma ko wax de yow boo toogee ba foog ne man dama nekk man ci genre menace yooyu wax nga lii damay ñëw toog di la weddil duma la weddil de bu ma ko waxee dama naan mais nag su ma waxul moom su ma nee la du man rek du man lii moom maa la ko wax tëyal bu ma nee la du man waaye lu metti kaf laa koy def ak reetaan dama naan la man la baal ma tayuma ko woon parce que man damaa ñàkk jom bu ma xamee ne kii man maa ko tooñ damay indi kaf ne la bi ma koy wax kat tayuma ko woon rab yooyu ñëwoon àdduna amul solo nañu ànd boo ci bëggee insister nag bëgg maa indil ay problème ma ne la ñappal sa ndey jeex na c'est tout dooma rey dooma fees dooma rey dooma fees nii la kaa bi demee alaaji lalal basang vie boobu laay dund noppaliku nekk ci sama jàmm nekk ci sama salaam kenn du ma téye chantage yaa am fulla nag sama waa ji waaw kenn du ma téye chantage kenn du ma téye chantage Modou Mbol parce que léegi réew mi ay téye naa sa bokaal fi am dëgg la réew mi kat ay téye naa sa vocal ak ay lii waxal na ma ne la kattal ndayam boo nee ma say vocal laa yor ma ne la boo ko ñappul ndayam baaluma la ko man duma enregistré kenn aw ma sax jot boobu parce que man aw ma sax naan maa ngi tëyal ay nit loo aw ma jot boobu barke salaatul fatiha billaahi wallaahi wal kitaabi aw ma sax jot boobu ñi koy def ñëpp ay ragal lañ ñi nekk ak yow di gaaw di téye si yow pour xaar ay bés bu rafet ay ragal lañ parce que man bi ma comprendre doo ma tëyal parce que man su ma amee lu ma ñor dëgg xam naa ki ma ko war a wax du damay ñëw gis nit ci virtuel bi rek xamante ñu ci maam Adama ak aw ma naan la dama lay wax sama vie déedéet duma la wax sama vie lii TikTok la internet bi virtuel la amitié 2 balles yi ngeen di gis ci internet bi moo tax du ngeen jóg ci ay problème parce que lii virtuel la nekkul vie réelle da ngeen di jaawale virtuel waxtaan bi mën na neex mais fii bu kenn am ci kenn confiance parce que réew mi ànd dëmm fi am bu la yàlla jayee ba nga xam nit ci internet bi naan danga koy jox ay confiance ak doomu ndey xam nga fan lay mujjee ci duulalante ak weeralante ànd yu bari ci duulalante ak yaamane la maane la parce que ñoom dañuy jaawale chaque jour lii virtuel la man nag dofuma man je mélange pas virtuel ak vie privée sama vie privée maa ko moom dama cee toog duma ko wax maa tey parce que dama préféré denc sama vie privée yow nag boo dencul sa bos ba nga ñëw danga ñëw jël sa vie privée nga daal di koy exposer fii su ma ci mënee wax dama ciy wax parce que yow yaa exposer sa bopp mais ñiy wax naan yow xanaa jëloo sa vie nga wax ko sama vie duma ko wax sama vie maa ko tey maa toog parce que indi lu ma leen sama vie virtuelle la séquma ak yoon dama leen di waxee sama vie privée parce que virtuelle la on ne mélange pas vie réelle ak virtuelle yéen nag bu ngeen ko mélanger loolu yéen la concerné rox bi nekk nii tey jii ci TikTok bi tey boo jàkkaarloog man beneen rox ngay gis parce que boo ma gisee booboo nekk sama vie réelle duma comporté woo comme ni may comporté woo nii ci TikTok bi duma ko def dama lay nuyu ça va ñu sekk jàmm ça va toog waxi nit Alaaji Modou Mbol sama waa ji benn temps amul déedéet maa ngi taw répétition temps amul sama xarit bi tey nag neexoon na nag mais comme suba damay dem ca waali ji damay dem solu ji kankurang Modou Mbol mbaa xam nga ne kankurang laay def ci dafa la saf ñëwal ñu dëbb Paris nag dañ koy dëbb normal damay ñëw dëbb Paris normal waaw kii nee na virtuel kenn xamul kenn dëgg la sénégalais yi nag mani sénégalais yi dañuy jaawale virtuel ak vie privée réelle ñu ci bëri looloo leen di nax ci TikTok bi ñu bëri dañuy jaawale lii virtuel la xamoo nit ki xamu la gisoo ko man moo tax bu ma gisee ku toog États-Unis wala ku toog Angleterre di toog di wax ci man du ma def dara parce que man la plupart ñi may laay fal ñii ñëpp xamantew maa ngi ñoom musuñu maa gis xamuñu sama vie de bis nag bu sama sutura uññeekoo ci TikTok bi jour boobu laay tëj sama compte dem man jour bu ma xamee ne sama vie privée mu ngi commencé génn ci TikTok bi jour boobu laay tëj sama TikTok dem sama yoon mais bu ngeen ma gisee ma toog rek xam leen ne yii yëpp ay blabla la parce que man des fois nit laay fal ma toog di wax ci man dama naan est-ce que kii sax man lay waxal dans la vraie vie est-ce que waxut ak beneen roqaya parce que nit ñi dañ lay bëgg a cuq pour bëgg a xam sa vie tey buñ ñëwee ne la yow roxu amoo far yow kenn bëggu la jigéen bëggul góor bëggul
suba nga dem jëli benn loxo teg ko sinap mon bébé je t'aime comme un poisson qui nage dans l'eau bu ko defee ñu xam ne yow yaa ngi ci relation man nag wanuma leen dara man wanuma leen sarab ndayam man dangay toog ne ma amoo far ma ne la kenn buggul waaw kay Rox doomaraam yow nga nekk ba Europe amoo oto ma xëy xoola ma wan la vélo wala ma xëy arrêté sama train régional ne yoonu minute maa ngi noonu parce que je vis ma vie comme je veux man TikTok bi ñi muy gide nii réseaux sociaux yi di leen jiital man duma ci bokk parce que dama ñëw ci TikTok bi di wéttaliku ñëw ma pour exposer fi sama vie ñëw ma fi pour wan leen li may dund c'est loolu man la concerné man kenn duma pousser au bout man mii man maay pousser waate au bout man fii ku ñëw concurrence ak man maye xaalis sa xaalis ay jeex parce que duma la fekk si man ci slogan boobu booy ñëw di maye say gaynde mayu ma sarab ndayu gaynde 300 € yi may jënde gaynde mën naa fay mitaak bétro sama doom yee wala xot parce que damay fay cantine damay fay cours du soir awma lu ma jox kenn parce que kuy jooy mënta nax kuy jooy xam nga lu ma séq ak yéen ñu taal live bi wéttalikoo buñ paree ku ne ñëpp ndayam dem ñu nàmpalante lii laa séq ak nit ñi ñëw ma fi di jënd ay nit ñëw ma fi di créer ay vie ñëw ma ne leen am naa xaalis faatu laa comme yéen damaa ñëw di daan sama doole nekk mère célibataire yor sama njaboot awma lu ma jox kenn lu ma war a jox fii kenn am naa mbokk mu jege mu ko soxla ñëw ma pour jënd nit ñëw ma pour matu vu du ma dund loolu ci réseaux sociaux yi concurrence wu ma ak kenn njëkkantew ma ak kenn sama slogan bopp laa am ku yor nag sa xaalis mayel kay ku am sa oto bu rafet dawalal ku am sa or takkal chaque jour ngeen xas ma Rox amoo or Rox amoo oto Rox amoo plaqué Rox dangaa modde parce que man dinaa modde parce que yéen lu ngeen war a solal seen doom yi ngeen sol ko toog man nag fonctionné wu ma noonu man tey bu ma gisee lu rafet sama doom yi laa koy jëndal man ba ma amee ay doom laa pare ci ay modd ak soloog na man lu ma war a sol mu rafet te jekk dama koy jëndal sama doom yi tey bu ma gisee peeru naayik bu jongama sport sama doom laa koy jëndal mu sol ko mu rafet dëkk bi yëngu du dëgg waaw man dama yor njaboot yéen nag lu ngeen war a jëndal seen doom yéen a koy sol man nag fonctionné wu ma noonu te man bu ngeen may ñodd ci ay viwu Sénégal man nekkuma Sénégal wax dëgg yàlla yonent bi bu ngeen may topp naan ma ay Rox da nga modde da nga lii man dew ma xew yaa ngi dégg des fois benn jean une semaine laa koy yor sol parce que jabaru sàcc du yennandoo ku dara war ak ku dara waru du benn parce que ñu ci bëri nit ñee tax ñuy dund am sa dara takk or pour nit ñi ne lii rafet na nanga man nag nit ñi taxuñu man may dund man damay dund sama dund ak samay propre moyen li nekk sama poche maa ko xam man kenn duma dugal ci ay souci man duma topp internet ba dugg ci ay problème nekkuma ci level boobu daaw ba ren yéen ak may xas Rox oto saram nday lool lan moo tax ma war a am oto far foos aw ma ci soxla fi may liggéey 7 minutes la ak sama kër sama doomi 5 minutes la ñuy jàngi supermarket yaa ngi nii wër ma damay économiser la may fayee assurance ak li may jënd essence am na fu mu xaj léegi yéen kan moo leen wax ne leen man am naa moyen boobu maa xam li nekk sama poche nekkul ne tey da ngeen maa war a wax oto ma war a xëy jënd oto pour toog war ci wan ko pour lan da ngeen a tax man may dund man sama dund maa xam liy dugg sama compte maa xam samay facture maa xam samay frais kenn du ma def loolu ma munul bu ma sentiree jël sama tubaarikàlla yéeg ci bus yi ak train yi damay jënd sama ticket 49 € yéeg ci train yi di ko dagg-daggee ba mu neex lan mooy oto nécessité la dëkk bi ma nekk tubaarikàlla oto yu baax yëpp fi la ne da ngeen foog ne bu ngeen nee oto tey damay dem banque te su ma neexee dem banque jël fa oto bu 40 000 €, 50 000 €, 0 kilomètre yaa ngi dégg papier toog banque di ma xool comme crédit parce que fii crédit yi këyit ba banque lay nekk pour lan man nit ñi jaraluñ ma loolu dama am noo xam ne dama koy organiser te TikTok du ko yàq réseaux sociaux du ko yàq tey du ma jël samay économie yoo xam ne dama koy jël ci ñoo xam ne xaw ma leen ci maam Adama ak Awa ngeen xase ma loo xam ne rek ma di leen wan preuve man duma ko def man daaw ba ren yéen ak may xas te génne lu ma leen dara en tout cas maa ngi lekk maa ngi naan man problème mu frigo laa am maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi sol yére yi set te fi may tëdd set na lijjantiwuma loolu ci li ngeen nekk man nekkuma ci man kenn du ma pousser au bout parce que ñëwuma ci TikTok bi pour vanter wu ñëwuma ci TikTok bi pour wax leen sama vie
dama ñëw ñuy wéttalante parce que man dama wét di wéttaliku loolu laa sekk ak yéen lu nekk xas ngeen nga ma ko fi daaw ngeen fi nekk naan wutil liggéey nana nii te pourtant ñooñ noonu di ma xas naan ma wutil liggéey barki salaatul faat yi xëyuñu gontuñu buñ xëyee seen jëkkër yi 20 € leen jox ñu dem togg ceebu jën yow yaa ngi xas nit ki naan ko wutil liggéey te yow yaa ngi ci TikTok bi ba 2 heures du matin te nee nga yow yaa am liggéey fii lañ fi toog di ma duulal social lay dunde dafa am ñaari doom parce que xam nga lu tax yéen da cee am ñoo xam ne dañoo ñëw Europe te ñoom ni ñuy dundee dañoo foog ne ñëpp noonu la ñuy dundee man dëkk bi ma nekk nombre de chômage bi 1% la xaw ma 2% dëkk bi feñ ak amu fi fii ñi fi toog nii bañ a liggéey 2% la xaw ma 1% ñun ñoo gën a néew ñoo xam dañuy toog di liggéey parce que fii handicapé yi sax buñ xëyee dañuy dawal seen moto dem liggéey léegi yow boo toogee di xaar kindergelt wala social yow da ngay foog ne ñëpp yow noonu lañ mel parce que nit ñi dañuy jël seen propre vie daal la koy jox TikTok bi looloo fi am de ñoom dañuy jël seen propre vie ñoom ni nga xam ne ñoom noonu la ñuy dunde ñoom buñ la gisee ñoom dañuy jël vie boobu teg la ko foog ne yow noonu ngay dunde foog ne noonu ngay dundee te fii ku nekk dangaa am nooy dunde am na ñoo xam ne préféré wuñu pour exposer wu man duma exposer sama vie fii duma exposer sama vie fii mais xam naa ne man duma yàq de parce que man dama yor ay doom samay doom laay dencal parce que ñun fii africain rek ngay gis seen doom yi dem am ba 24 ans 25 ans permis sax duñ ko am man damaa ñaan yàlla loolu dal ma man ñaanuma yàlla sama doom am 25 ans permis de conduire sax du ko am ñaanuma yàlla sama doom am 25 ans du am Ausbildung ñaanuma yàlla sama doom am 22 ans di tëddandoog man di yeewandoog man ci kër gi déedéet dama am samay projet après yéen nag bu ngeen amee seeni projet réaliser leen ko léegi ci or ak yooyu man sama doom yi laa bëgg bu ñu màggee ñu ne ci conditions yi bien am Ausbildung bu baax am seen permis de conduire à l'âge de 17 ans fayal leen parce que fii Allemagne xale bi 17 ans danga koy fayal permis de conduire xale bi buy tuxu xanaa di nga ko jëndal ay meuble pour départ bu baax parce que man ñaanuma yàlla di dëkk ak ay ponkal nii sama doom yi ku ci pare Ausbildung ci kàttanu yàlla ak mbaaxam pare seen formation ba am seen permis de conduire ku ci nekk nag demal sa bopp yàlla africain rek ngay gis muy dëkk ak ay ponkalu doomam 20 ans 25 ans boo waxee mu naan bëgguma mu dem parce que dencaloo sa doom dara amul avenir fan la jëm xale boo amul loo ko jox fan la jëm xale boo amul loo ko fayal caution fan la jëm xale boo amul meuble yoo ko jëndal fu mu jëm xale boo amul loo ko fayal permis fu mu jëm dencoo leen dara parce que oori ngeen topp ak xew yi lekk naan nat xalaatoo leen seen doom yi man nag sama vie jeex na ci samay doom laa concentré wu waaw kay yéen nag bu leen neexee tey mën ngeen a noos waaye suba bu ngeen màggalee du ngeen noos man nag ci kanam laa bëgg a noos après heure bii nag yéen a war a noos leen seen noos bàyyi leen ma man noosuma mais man su ma waree noos dinaa noos kii naan ana papaam waa léegi yow boo divorcé say doom da nga ciy xaar seen papa kay boo amee muy fay untaxalt kay is ok man fonctionné wu ma comme yéen de yéen ñi jël seen jëkkër yi di leen yóbbu tribunal pour ay 200 € ak 100 € man day am yoo xam ne dama naan yooyu mën naa koo régler garaawul du dëgg papa kay buy fay pension alimentaire kay mu ngi noonu is ok fii tubaab bi kenn du leen yóbbu ay tribunal ndax xaalis te dañuy rey sa ndey de balu bopp léegi nga dee te damaa bëgg dund xaalis jaralu ma may yéeg di wàcc ak nangam sàngam loolu xam nga ñi koy def ñi nga xam ne yaakaaruñ ci kenn ñi nga xam ne xëyuñu gontuñu dañoo gis li seen jëkkër di am ñu teg ci seen bët man nag fonctionné wu ma noonu du dëgg man bu ma xasee ba séparé wu ak nit li nga am loolu géré wu ma man sama devoir laay def après ku ma ci fekk c'est is ok yóbbu ma ay tribunal pour ay xaalis lijjantiwu ma ay këyit def je m'en fous sama propre moyen yi ma am dama koy dund ci ak sama doom ëllëg nag lu ñëw ma xam ne loolu la parce que manqué weesuwul nekk Europe gii war a dem liggéeyi
boo tàqalikook nit nga war a dem jàll ci leneen ngay lijjanti ay kay tribunal yéeg ak wàcc jox ma fii ak añ ak reer ak ndékki aw ma sax jot boobu. En tout cas passion alimentaire góor gu la ko gàddul kooku amoo fayam parce que am na ñoo xam ne tey daw nañ fayuñu passion alimentaire tey xale góor africain yu bari fayuñu passion alimentaire bàyyi nañ sax seen liggéey daw ndax bañ a fay passion alimentaire. kon nag man li ma am xeebu ma ko bu ma amee ko may jox passion alimentaire lu mu tuuti tuuti damay wax alhamdulilah parce que am na sama moroom yoo xam ne amuñu ko. am na ñoo xam ne amuñu ko te passion alimentaire c'est forcé même ñi toog sax fayuñu ko social bi da leen ko fayal crédit la doon ci seen ndord parce que passion alimentaire nit mën na cee def police nit mën na cee dem kaso. waa léegi yow di nga tàqalikook sa jëkkër yow fayul sa doom passion alimentaire man maa ngi jot lu mu tuuti tuuti bu dee sagaru passion alimentaire nga ñëw naan ma waxal sa papaay doom lii man damaa nekk ci ñëpp ndeyam yooyu man kenn du ma manipuler te yow nga am sa saaku problème yow déjà yow ka nga sëyal mu am ak yow juróomi doom kooku fayul passion alimentaire léegi man nga may pousser te yow man li may laal yow laaloo ko Sénégal nag looloo fi am yow dangay am lu gën ñoom yow li nga am amuñu ko ñoom ñu fexe pour dugal la ci ay problème man kenn duma dugal ci ay souci après divorce nekkul guerre déedéet man fonctionné wu ma comme yéen ni ngeen di fonctionné noonu di divorcer ak nit di jël doom yi di teg ak duma la jox sa doom ak rayante man kenn du ma indil coow man bëgguma coow ay coow nii même bu dee ay milliards sax merci man sama jàmm laa bëgg. Rox yow nitu valeur nga da ngaa baax da nga am sutura stress. yow lu ñuy bàkkee doomu garmi rek mu ngi ci yow. baal ma sax man ngay dugg mais yow ku am sutura non loolu garaaw billaay yow. xaalis bi yóbbu seen fit. da nga ciy gis jéeg joo xam ne ñu ngi ci tribunal di yéeg ak a wàcc. nit boo divorcé ak moom bu deful lu war ci say doom demal nga takk sa ndigg nga liggéey c'est pas forcé. c'est pas forcé fii am na yaay yu bari lu bari ñoom ñoo koy gérer. waaye léegi man tey nit dina ma jox passion alimentaire ba pare may wiññee ko waar naan ko ay jox ma 200 euros jox ma 400 euros loolu manquel sa bopp fayda la ak ñàkk sa personnalité ki jur ay doomam kay li war ci ay doomam kay xam na ko moom kay bu defee kay li mu mën it's okay parce que yow ki ngay jël xaalisam noonu kooku tam dafa am tam ay yeneen souci parce que nekkul ne jigéen dafa am doole Europe rek nga tàqalikook nit nga bëgg a jël la muy lekk ak la muy naan nga bëgg koo raxas loolu mënta nekk looloo waral ñu bari ñu leen di rey couple yi ngeen di gis ñu jékki saa ñu ne rey nañ jabar ji rey nañ doom yi parce que dañ leen di emmerder à la fin merde ci affaire xaalis te da ngay gis ku góor koo xam ne di liggéey ku jigéen ki yóbbu ko tribunal jër alalam jépp kooku des fois fii tey koo bëgg a cuq laalal alalam surtout tubaab boo ko bëggee yëngal dëgg nii laalal alalam dañ lay rey nga dee benn yoon dee yi nga fii gis nii yépp loolu la nit ki day divorcé ak nit ki taamu toog ci ruqam mu ne fi di lijjanti naan ko kër gi kaay nañ ko jaay nañ def lii nañ def laa yooyu boo ko dee dañ lay rey nga perte ngay dee chaque jour nga gis fi sénégalaise boo xam dañ koo bëmax ci étage chaque jour nga dégg sénégalaise boo xam jëkkër ji balu bopp la ko tiire nekkul ne tubaab yi rek ay rey africain ñu ngi rey seen jabar yi nii normal foo ne tubaab yi léegi reyatuñ seen jabar yi africain yi ñooy rey normal fii doo toog 1 an te déggoo ñu ne africain bee rey na jabaram wala rey na ki mu tàggool wala rey na yaayu doomam dégg nga dëgg la kii nee na ni surtout Paris waaw mu ngi noonu parce que xaalis social boo ko tàmmee dalay feñakloo boo tàmmee gratuite dalay feñakloo parce que tey boo fi xasee tey ba am doom moo tax ñu bari xamuñu sax cantine ñaata la ñuy fay tey am na ñu bari ñoo xam ne ñu am doom xëyuñu xamuñu cantine ñaata lay fay parce que fayuñu cantine social day fay seen cantine doom xamuñu mitaag bétroyong xamuñu ne yendu ba fay xale bi di yendu xale lool tamit dañ koy fay xale bi bu yendu école danga koy fay mitaag bétroyong house of gabel danga koy fay cantine xale bi li muy lekk danga koy fay léegi loolu boo liggéeyul mënoo koo xam
boo liggéeyul mënoo koo xam léegi ñoom loolu lépp nag social bi da leen koy fayal moo tax la plupart bu ñuy xuloog nit ñi dañ naan la waaw nang parce que ñoom li nga xam ne ñoom moom la ñuy dund seen vraie vie moom la ñuy jël di la ko xëpp foog na yow da ngay dund loolu man damaa teel a xam système internet damaa comprendre système internet am na ci ñoo xam ne doxuñu xamuñu lu bari Europe parce que biñ ñëwee Europe ba tey mosuñoo signé contrat de travail xamuñu lan mooy contrat mosuñoo liggéey pour ñoom lépp gratuite la am na ñoo xam dañuy taal sax chauffage ubbi seen palanteer yi parce que fay ñu chauffage moo tax waaye yow booy fay xaw ma na lañ koy waxee Heizung warme yow booy fay kii yow doo taal ba mu tàng yow nga ubbi yow say fenêtre parce que fayuñu ko moo tax des fois am na ñoo xam ne jaruñoo tontu parce que kuy liggéey di fay say facture di fay say cantine doom yaa ngi dégg ñu lay indil bu weer bi deewee ñu lay dagg kooku du xuloo ki toog këram nga xam ne demul liggéey xëyul gontul fayul courant fayul ndox fayul cantine doom fayul dara parce que kooku day moom dafa foog ne li muy dund looloo nekk Europe ku mu gis day foog ne loolu ngay dund te pourtant nit ñi dunduñu loolu am na ñoo xam ne dunduñu loolu nekkul ne ñëppay dund loolu nekkul na ñëppay dund loolu Europe dafa am ay étape dëkk bu nekk ak ku nekk na ngay dunde bu leen foog ne seen sale vie bi ngeen di dund nit ñi moom la ñuy dund nit ñi dunduñu loolu nit ñi dunduñu loolu kon may leen nit ñi jàmm xamoo leen vie wu nit ñi pour yéen Sénégal tëddante jigéen ak góor bañ ngeen ko ba léegi sax ku ŋàbbu valise am papa te ba pare kaay nag ma wax leen boo leen toppee doo dund sa dund de boo leen toppee doo dund sa dund de parce que valise nii xoola tey jii maa ngi nii de xoola maa ngi dem Paris de waaye tey xoolal xam nga keroog ni ma lay waxee rek sénégalais yi xam nga keroog magu jay naa bi Amadou xam nga moom fi la nekk Allemagne dafa doon ñëw jaar sama dëkk bi ñu dem lekk naan dem ci centre commercial bi xam nga keroog bi may live ak moom fii nii bi mu ñëwee noonu bi ñuy live xam nga maa ngi leen di ruube xam nga maa ngi naan leen suba ñu taal live pourtant démb am nañu taal live di wax bi fi Amadou ñëwee naan magu jey naa bi dafa ñëw loolooy Sénégal te pourtant Amadou si kanam seen kanam lañu live fandoo seen kanam lañu tàggatoo yaa ngi dégg ñu tàggatoo ma ñëw fii toog fii eggale sama live mais teewul xool nañ ci lu bon xool nañ ci lu ñaaw kooku yor jabaram am ñaari